saw buñ ko jëloon saw mu bëree boo ko defee ci tool bi day développé. ah bon waaw day développé engrais bu am doole la bu efficace sax bu baax a baax. loo ko mun a jëflanteel. léegi nag moo tax yàlla buy araamal ak di daganal dafay jël loolu yëpp en considération lan moo tax mbaam xuux araam lan moo tax sangara araam c'est parce que ce n'est pas parce que tout simplement sangara boo mandee nangam ce n'est pas parce que tout simplement mbaam xuux ku ne xam na ne baaxul ci yaram ci wér gu yaram ce n'est pas tout yooyu kese mais am na yeneen jeexit yuy bàyyi ci sa ruux ci sa xol yoo xam ni sobe lay doon boo xam dafay gàkk sa jaamu yàlla sa gëm yàlla sa bëgg yàlla ba du mën a développer loolu mooy aspect bi nga mënul comprendre léegi nag boo ñëwee ci yii mu la laaj ñeent yi effectivement yii dañoo am impact ci bakkan te ñaq amul impact ci bakkan yaa ngi may dégg. deret moom jëluñu koy wax. waaw moo yor nit bu bànneexoo deretam da cay am impact daf ciy joué. ndax deret mooy dox fépp dem ci cëw nit yëpp. dem fa muy sëyee dellu siwaat dem ca xol ba dem ca merga dem ca plaisir ya mu am dem ca joie ya mu am te bakkan mooy source base épicentre biy jur sobe. d'accord moo tax sobe doon sobe li tax sobe nekk sobe nekkul liquide bi ci boppam la mais dafa am ci biir benn énergie boo xam ni dafa négatif énergie boobu mi ngi tukkee ci bakkan est-ce que dégg nga ma. énergie boobu mi ngi tukkee ci bakkan. parce que substance yëpp a yem lépp bokk composant yëpp a yem en quelque sorte dañuy ëppalante rek yàpp mbaam xuux ak yàpp nit ak yàpp ginaar ak yàpp gëlëm ñoo bokk éléments yi leen constitué. deret ak spermatozoïde ak leneen ñoo bokk éléments yi leen fabriqué. mais juste la différence est que ni lii dañuy am impact ci nafs ci bakkan ci plaisir te foofu mooy source su sobe donc mooy bàyyi foofu benn énergie bu négatif moo xam ni mooy dem ba yàq xol ba tax nit du mën a sell. dëgg sell bi Seydi Hadji Malick doon wax. léegi nag deret dafay jouer rôle boobu. moo tax deret day am jeexitu bakkan day nekk ci deret. jeexitu bakkan. sobes bakkan day des ci deret. moo tax deret nekk sobe moo tax bu génnee benn quantité am na nag benn quantité bu insignifiant bu acceptable maanaam bu taachee ci séeréer dañuy bu tolluwut ak dërëm bu fekkee ni tâche bi bu tolluwut ak dërëm mën naa julli d'accord waaye bu nee ba tolli dërëm mënutu la julli dërëm lu toll ak dërëm quoi tâche boobu rek ci taqee ci deret laa kulli xaal moo tax deret nekk sobe boo jëlee mën yu également ci ñu koy expliquer ku ne xam ne fi muy cosaanoo ci wàllu sëy la jëm ci wàllu bakkan la jëm ci wàllu plaisir lay jóge bakkan daf ci bàyyi boppam bu baax a baax ci man yu ba tax mu am ay jeexit ci moom yoo xamante ni si dafay nekk sobe boo xam ne làpp gi du ci ki du mën a am tuur ndox muy saw tuur dugub yooyu yëpp xam na ne saw dafay filtrer liy jóge ci rein yi la ndox la ndox la parce que bon 95% ci saw ndox la 5% bi moo nekk ay substances yoo xamante ni c'est ay ions quoi c'est des ions lu mel ni ay potassium lu mel ni ay urée lu mel ni ay sodium donc de l'ammoniac moo tax tuur ndox mën a nekk engrais. ok saw buñ ko jëloon saw mu bëree boo ko defee ci tool bi day développé. ah bon waaw day développé engrais bu am doole la bu efficace sax bu baax a baax. pour ndox parce que dafa bëri potassium dafa bëri éléments yi nga xam ne ñooy tax gàncax mën a développé daf ci bëri te yooyu yëpp ñu ngi cosaanoo ci bakkan ay sobe lañu. parce que ñun li ñuy dundee ay bactéries lañu ay microbes lañu. ñun nit microbe rek la ay microbes yu dajaloo ñu jumm mooy benn nit. léegi ñaq nag. moom amul impact ci bakkan ndax gis nga ku mer ñaq. waaw dëgg la de. gis nga ku boo tiit sa da ngay ñaq. ba tiit ñaq waaye ku kontaan ñaq. waaw ku kontaan ñaq. waaw ku kontaan ñaq ku tiit ñaq. waaw ku mer ñaq. ku mer ñaq waaye ku kontaan ñaq moom gisoo ko kontaan ba ñaq doo ko gisoo ko. waaw da ngay si mer ba ñaq. waaw tiit ba ñaq. waaw daw biti def effort physique ba ñaq. wala nekk ak sa soxna ba ñaq. mën na nekk waaye bég ba ñaq. da ngay séex. amul moo tax moom amul impact ak nafs moo tax ñaq so waa barsàq tooguñu taxawuñu tëdduñu nelawuñu lekkuñu naanuñu dajuñu lu dëgër dajuñu lu nooy. kon ñoom ci luñ ne. voilà moo tax mu naqaree expliquer
mooy dund ruux ci ay géeju ruux wala dund ruux ci ay géeji leer wala dund ruux ci ay espace de lumière tout ça ruux guy flotter ci géejug leeruk bànneex loolu noo koy comprendre bu bokkul ci nature bi nit xamee plaisir mu mën ko comprendre loolu mooy problème bi bokkul ci façon bi nit mën a comprendre plaisir mu mën a comprendre plaisir u ruux boobu parce que nit ni muy mën a comprendre plaisir dafay nekk ci environnement bu muy gis ay objets yu rafet gis ay fleurs dafay nekk foo xam dafay dégg son bu neex day nekk ci loo xam day mën a am touche day mën a làmb di daj lu nooy lu dëgër lu ritax day nekk foo xam ne day mën a goûter ay goût di savourer di sàqami di xiif di lekk day nekk foo xam ne day mën a respirer ay parfum yu neex mën a xam lii mën a yëg loolu di respirer de l'oxygène am contact mën a interagir ak ay nit mais bu dee barzaq la yooyu yëpp amul da nga dem ci beneen cadre boo xam ne dafa génn ci cadre nafs boobu mais léegi da nga nekk foo xam ne plaisir u malaaka moom ngay am plaisir u ruux plaisir u ruux mooy da ngay nekk ci géej gi leer di flotter foofu amatul nelawuñu guddi nelawuñu bëccëg xamatuñu luy nelaw existé wu ci ñoom lekkuñu naanuñu la dajuñu lu dëgër dajuñu lu nooy xamuñu tànk 1000 degré ak moins 1000 degré xamewuñ ko maanaam température 1000 degré ak moins 1000 degré yi nekk barzaq xamul ko boo leen dugaleen ci betteex buy bax weñ guy bax ak nga dugaleen ci congélateur mooy ñoom kenn parce que génn nañ ci cadre bi ñuy yëgee tàng ak set la ñuy dund foo xam ne leer rek la nekk en contact ak le monde bi ñu nekkal moo tax ñu nekk barzaq waxuma la li ngay wax xam nga fële rek maa ngi ko wax li nga wax ni c'est la preuve li nga wax waxuma la li ngay wax ñu koy dégg li ngay fas ci sa xol li ngay xalaat ci sa xel di nga ko xam te ñu bare ci nit ñi xam nañ ni ñoom gént nga loo xam ni sa baay wala sa yaay wala sa sëriñ wax la loo xam ni xam nga ne li nga doon xalaat sa xel bi moo tax mu wax la lii est-ce que dégg li may wax nit ñu bare daal na leen gént nañ loo xam ni dangaa am looy xalaat sa xol nga tëdd gént sa baay ni la nangam waaw wala sa wayaay wala sa wayjur ni la nangam wala sa sëriñ ni la nangam déedéet bul def loolu wala déedéet njaga bàyyi lii wala njaga de bu subaa demal nangam nga comprendre ni li nga xalaat ci sa xol bi te waxoo ko kenn moom la xam da koo dégg parce que ñoom dañoo génn ci cadre barrière yooyu dañ koy dégg donc dunduk barzaq noonu la mel nekkul dunduk comme li nga xam ay lekk ak naan ak am fu ñu toog am kër bu ñu nekk am bayaal bu ñu nekk am ñax mu ñu toogee am fu ñuy toog naan nii kon bu boobaa dañoo dekki nekk nit amaat jëm bu ñu dekkee nekk nit amaat jëm te ñu mën a dundaat dund boobu mooy dunduk jëmm mais dund gi ñuy dunduk jëmm dund ruux la dund ruux rek la frottement la boo xam entre seen ruux ak ay leer ñu ci yëg benn forme bànneex boo xam ne dépassé na sa entendement mënoo comprendre jaaduwul ci man yàlla warul ñu ko yàlla na mu di leen buggal fekk ñoom ña ngay wax astaghfirullah loolu de la yàlla wax leer na néew ma la ibnu kenn nee na nag néew ma la xaddis bi wér naag wérut dama ne la yàlla moo wax ci alxuraan ni man yàlla jaaduwul ci man warul may buggal ay nit de tant que ñoom ñi ngay wax astaghfirullah te xam nga waxu yàlla boobu xasee taxaw waaye c'est bien beneen wax parce que Seydina Omar bu yonent mësaan wax dara danaan ko yaa ko wax wala yàllaa ko wax mun ko loo ci jublu mun ko bu dee yàllaa ko wax moom amul luñ ciy xool dañuy def mais bu dee si waxi bopp nag yow dañuy xool ndax ay borom xel lañu exactement léegi nag yow waajooju yàlla wax la lu mel noonu nit dikk man ma ne la ne la non c'est-à-dire il faut nga xam ni loolu du bidaa la du sut nga ne ban bidaa lu nga ne ko lu sama yoon ci bidaa la ak du bidaa la alxuraan ma ko sant nga naan ma bidaa wax dëgg yàlla loolu dikk naan la bidaa la xadis bi wérut man damaa soxla xadis bu wér foofu wax dëgg yàlla alxuraan bu ne fàng damaa soxlaati xadis sëriñ bi wax dëgg yàlla man kay lu lëndëm kay lu lënt laay wëri xadis lu alxuraan indiwul ma wëri ko xadis wala lu alxuraan leerul lim ci wax nii la ne la loo xam dafa ambigu ma ne kon nañ seet xadis waaye alxuraan wax ma loo xam ne wax joo xam ne amul dégg amul firi amul noo koy déggee dama ni jaaduwul ci man yàlla warul ma di leen buggal fekk ñoom ña ngay wax astaghfirullah waaw man ma dem ca place ba mu jekkee ca jàkka ja mu rafetee baraag ba nga xam mooy néegu yàlla te yàlla ne da leen toog sama néeg boobu doo fa tudd moo ma ko wax ma dem fa ca heure ba ma ko wax toog fa di wax la ma sant nga dikk ni ma sëñ bi ngay def bi daal man la foo ko teg nga naan ma noo gisuma ko ci xadis du ma la déglu yow nit nga du ma la déglu non mais xam nga lan moo ma metti mi ngi mel ni sëriñ bi président Diomaye génn ni bu subaa wàññi nañ ceeb bi ma dikk ni la non man gëwuma ko ma ñun ñëpp ñu gis ko ci télé bi président Diomaye daal ni bu subaa dañuy wàññi ceeb bi ma la non man gëwuma ko parce que gisuma ko ci journaux yi loolu la noonu la mel
yàllaa génn wax ni fàng mooy président bi moo génn wax ñëpp di ko dégg muy alxuraan nga ne ko noo weddi gëwuma ko ñun la lu tax nga gëmoo ko nga naan parce que non dégguma ko ci journaux yi yow nit nga journaux yi mooy hadis bi wax dëgg yàlla mooy journaux yi te journaux yooyu wéeru à 100% nekkul loo xam ne xaqul yaqin la dañu ay nit a natt ci seen xel ba jàpp ba dajale xam nga léeg-léeg gis nga ku naan la diine du xel yooyu yëpp ay forme dajjal la pour sànq la pour dérouter la kon su ma la bëggee dégg kon ñi nga xam ne dañuy woote woo diine nekk ci diine nekk ci jàkka yi di xutbaak di waare kon ñoom seytaan la ñuy liggéeyal seytaan li ñuy liggéeyal mais inconsciemment ci biir diine mais ñoom yëguñu ko xamuñu ko ñoom yëguñu ko ñoom xamuñu ko ñu 99% yi ñoom xamuñu ko dañoo jort ni ndeysaan xam nga loolu ñu bari ci ñoom ragal yàlla ak bëgg diine bu baax moo leen jëme ci loolu parce que seen fit la nit di yóbbu danañu dalal seen xel dañ leen di gëm loolu li ngay def bi daal la boo koy def dem safara nga tiit daal man daal bu ma jël risque comme dañ may wax ni ma lii bi daal la wóorul bu ma jël risque fekk lam lay def loo mooy bida allahu akbar lam lay wax loo boo demee ci moom ni ko waaw léegi jox ma yu baax yi ma di ko def sunna yi moom yu ñàkk fayda la lay sant yoo xam ne doo taxaw yomal xiyam dina laaj yàlla dina laaj ban socc nga doon soccoo wala sa sikkim dafa xonqam dafa verte wala sa tubéy ci sa óom la yam wala ci say ndojor la yam soxlawul loolu doo fa taxaw yomal xiyam yàlla dina laaj mukk ban soccub Dakar mooy ban soccee sunna danaan ko non soccub Dakar mooy sunna ki ne déedéet ngeen di werante ci socc wala ngeen di werante ci sikkim wala ngeen di werante ci tubéy yu cëkk ak tubéy yu gudd ak yu gàtt bii mooy sunna biiru sunna loolu mooy diine yaay nit lañ yaakaar nga ne yàlla yooyu ko intéressé yi nii pour que ngeen yonent bi yooyu lay jàng rek ngeen non parce que loolu seytaan daf koy def pour indi leen ci débat bu fou indi leen ci benn débat bu amul benn njëriñ tekkiwul dara du tax ngeen am ngërëmal yàlla du tax seen diine baax du tax diine rafet mu ngeen nekk foofu di polémique tardé am ngeen di retard bi nga gis julli bi ko ci àddina bi loolu ko waral parce que dañu leen di ay faux débat ñu nekk ci sunna la du sunna hadis bi wér na wérut sunna bi suba ji fii la war a yem non soccub Dakar nga war a soccoo déedéet soccub gura ngeen perdre seen temps ji foofu ba màggat du ngeen xam dara àddina bi dem ay seytaan di bundi leneen du ngeen mas a jariñoo alxuraan ji ngeen yor parce que du ngeen ko jàngat du ngeen mas a jariñoo yàlla dëgg parce que demu leen ci xaqiqa demu leen ci en profondeur demu leen ci li alxuraan santaane kan moo gën a seytaane alxuraan ni faa nga wax kan moo gën a naafeq kooku nga naan ko xadis bi lu mu ci wax xadis bi yàlla dafa mas am fu yàlla santaane ci alxuraan ci àddina ni da leen waaraate ci xadis mas nga ko dégg fa zakkir bil qur'aani yàlla santaane fa zakkir na ngeen di waaraate ñu ko ci lu ñu waaraate mu ne bil qur'aani ci alquran wallaahi waaye santaane da ngeen di waaraate ci xadis léegi nag nit kooku dikk moom boo ne ko yàlla ne la mu la noonoo xadis bi lu mu wax kooku alquran la bëgg a supprimer maanaam seytaane buntu boobu fi mu bëgg a jaar mooy alquran la bëgg a écarter écartement mooy da koy isolé mooy daf fiy nekk ni ñum mais kenn dootu ko jariñoo alxuraan dafay nekk nii ni ñu mu nekk téere mais dootuñ ci jariñu dootuñ ci xalaat duñ ci recherché dootul nekk référence léegi sunna bi ñuy jël nga xam ne aw ñàll la pënd la boo xam ne dafa bëri ay ñàll kenn xamul fu mu jëm ci la ñuy nekk ñun ñëpp ànd sànko est-ce que dégg nga ngir yàlla wax kay dégg naa te xam nga am bu dee xadis yi ñu bëgg a sukkandiku ñoom tey man naa maa dégg arab man waaw tëgg sama benn xadis boo xam ne boo ko gisee da nga naan mais dañoo bind ay junni fu xadis loolu ñëpp xam nañ ko génne nañ fi il y a quelques années ay junni faux hadis yoo xam ne jàpp nañu wérul yaa ñu jàpp ni wér la xel moo ko wéral xam nga mooy attention mooy côté boobu tamit nañ ko bàyyi xel mooy kii naan la diine du xel diine du xalaat diine ay texte la xam nga bu la waxee loolu da nga naan waaye kat li mu wax dafa mel ni dëgg la te day kàcc waxul dëgg diine xel la ak xalaat waaw yàlla foofu la invité nit ñi dee leen xalaat borom xel yi laay waxal xanaa du ngeen xalaat ki gën a yées ci yéen ñu ko yàlla wax